alhamdulillahi rabbil alamin ala hinayatin bihulu wil khadri yàlla alhamdulillahi rabbil alamin ala hinayatin bihulu wil khadri yàlla yónneen ba feeñ na sujjóot yow tis li sant borom haras way ko mook mbooloo ma yàlla mboole malaaka ya naa yarhamukallahu yaa xayral anaami wa yaa muxtaaru yàlla malaaka yaa ko ne cas foofee ne meng ne mes war suusi war a samaaw ngir xam ne yàlla ñu del si dellu ne mes fa dooti weesu dem tabbi aljana war ngeen dem ya yàlla kem tarfatal xëy ni war nañ fépp fu ne malaani aljana lañ delloo si yàlla makoolu xëy nin nasiifan tayyiban atiram maxtoo surratil maxtoo na yàlla bur yàlla tusngal ko doglu tamba diw ko mu wér lakkal ko waajal ko fiil janaati yàlla waa tari na daryal Mustafa karaman daaram bi arfin sasin min ka yàlla wasalliyan na bi taslimin halay bi wa rawiiro bi rayhaani yàlla déglul maax la fi xar baax yey lan asarat guddeeg juddug Mustafa njool ma ka yàlla déglul maax la fi xar baax yey lan asarat guddeeg juddug Mustafa njool ma ka yàlla hawat xawaariqa haadaatin jalat sanaman laylatu mawlidihi lil kufri yàlla keroog ba njool makka feeñee makka bii bi sëre yi yowmal wilaadati lil muxtaar yàlla lama badal Mustafa niiraanoom xamudat qaadat buhayratuhum lil hawli yàlla seen dex ya fer na keroog seen taal ya fay na gamaj te mas la fay alfahaamin booba yàlla waxay nu saawata réewam fur si gis na mu fer te mus la fay alfahaamin sama yàlla diggante xam daana ak ñooñ xumma ñépp a gëlëm réewam xajam ñépp waaroo waaru yàlla bur yàlla dàkku na seytaane kuréel ya mu am taajum ya sànni ko mook mbooloo ma yàlla iwaanu kisra aboo lasnaami munsadihun fasam góoli anoos sarwaanu yàlla péeyam ba tooñ na rajax néegam ba xëy na mabax méebal yi xëy na tasar ak weer ya yàlla leer ak rasuulu ga sallallahu moo fa melax nig dënn toj taax ya tas mbooloo ma yàlla leer ak rasuulu ga sallallahu moo fa melax ni denu toj taax ya tas mbooloo ma yàlla seen buur ba mag ba anoo sarwaanu moo ko tabax ngir fonk jaamuy xiram waay rus na yàlla seen buur bu mag ba anoo sarwaan moo ko tabax ngir fonk jaamuy xiram waay rus na yàlla waddu samaawata ndox yay walwaley sa fi deg te musulaam ndox ndi àlla tung la yàlla laajal borom burdu lii bar seen jaax mu dëggal saa te bey wolofal ngeen xam ko yàlla laajal borom burda lii bar seen ji wax mu dëggal saa te bey wolofal ngeen xam ko yàlla kaana bi naari maa bil maa i min balalin husnan wa bil maa i maa bi naari yàlla xadis tanaarat bi nuuril Mustafa baara xusuuru xaysara ngeen dey saam yaa yàlla diggante umul xuraa ak xaysara di melax waa saam di séenante ak waa Makka yàlla was daadey samsu nuuran qad halaa qamaran li mawlidil Mustafa muxtaari yàlla wax daratil lardu bil milaadi yowma badaa waxat talaatamatil la waaju yàlla wa asmarat kulas jaarin li baddati waxat namat barakaatul haami yàlla wa inda masqati rasil Mustafa abadan tanfaw raabihatun lil yowmi yàlla wax la rasul naasi
في عام الولادة مع سير ويوم مع ساعة يلو وضرب الناس في العام الولادة مع سير ويوم مع ساعة يلو مكان مولدي قتيل يعرفه بزاخ ليل هلال مروي يلو bu yàlla fam na keroog ak leer bu musla melax dolleel ko jant bi ñambaas leer wi yàllaw bu yàlla fam na keroog ak leer bu musla melax dolleel ko jant bi ñambaas leer wi yàllaw yanjal bi di wi ci biir ak biti bam na fayax fil mulki wal malako ti dehra yàllaw leer wi si kër jant bi sabat bi diw yi di way garab yi meññaat mi neex saf sap yàlla leer wi sikar jant bi sabat bi diw yi di way garab yi meññaat mi neex sab sap yàlla fa Mustafa ti maloon boppam ba booba ba tey gadal misik gaa nga fay xeeñ ba te yàlla fa Mustafa ti maloon boppam ba booba ba tey gadal misik gaa nga fay xeeñ ba te yàlla xatam juddoom ba lu judduy góor jigéen juddul ca moomaat ngir ga màggal nguur ga yàlla way wute yaa gën a soowoo xaama mawlidi taarix ba nag moo di xaamal fii li yàllaw moyan maa balaa tey tàggat ñeem de di war ngir ma bi këbbata rabbin arsi yàllaw xalan malaykatu rahmaani yow ma bada mur naa bi tarbiyatil muxtaari yàllaw malaaka yaa ngay dagaan buur yàlla ngir bëgg a yor muhammadan fii sama wal ardi yàllaw niir yaa nga naa rabbana mur naa li nahmilahu ilal jawanibi wal afaaxi yàllaw njaay xalla naa yàlla noon lay ñaan nga may nu ndigal ilal abaati wal awkaari yàllaw ñanaa yanaa yàlla noo yor Mustafa di ko xol filu kanaati lu malkuli yàllaw njanaa yonaa yàlla noo yor Mustafa di ko xol filu kanaati loo malkuli yàllaw buur wax na leen bilisaanil xaali ñépp bedam allimatu sahdi moo yor Mustafa law wa dara bi duri sadeya wal banahoo yonnen ba sax weenu nday jooram wa yàllaw xalimatoo yor rasulullahi yor bu rafet kem yaayat la ko nampal fer na yàllaw xalimatoo yor rasulullahi yor bu rafet kem yaari at la ko nampal fer na yàllaw zuway batun mas na koo nampal aboo laabin goreel ko ngir lam ko nampal wóor na yàllaw bur yàlla fay na ko tax fiiful hasaabi xadam ci jëppal te ne ngir njool makka yàllaw ki yetti weer la taxaw ànd ak xalel ya di dox juróomi weer mu dëhër mat sëkk yàllaw ci yetti weer la taxaw ànd ak xalel ya di dox juróomi weer mu dëhër mat sëkk yàllaw màggag bi sa moo di màggag weer ci doomi arab weeram di am atam dibleem fa yàllaw màggag bi sa moo di màggag weer ci doomi arab weeram di am atam dibleem fa yàllaw wa kallama naasa takliman bi daasihi min ashuuri fasiya nutqi yàllaw ci fukki weer la na càndam lompañul la fañul di belbeli wax di waaxu wéy fa yàllaw ci fukki weer la na càndam lompañul la fañul di belbeli wax di waaxu wéy fa yàllaw malaaka ñëw xar dënam tabal ca yaari yoxoom raxas ko duy ko yikam muy waar yàllaw xaatim ko tampe ko fa baatim ba peese mu wat junni malaayika fii diwaani yàllaw xaatim ko tampe ko fa baatim ba peese mu wat
junni malaika fi diwaani yàlla xaatim ko tàmpe ko fab baatin ba peese mu wat junni malaika fi diwaani yàlla xalimatoo ko feral bis ni xaalixina ñu fab ko delloo keroog waa Makka yàllaw keroog ndeyam bég na mbég moo xam ne ëpp na xel ba fab ko foon tappal xol ba yàllaw yeneen teeg la faam ànd ak ndeyam na melas ilal madinati xawfal makki yàllaw bañ dellu see la ko jox maama mu yor ko bu wér Abdul Mutalib ba màggal yor ba yàllaw baxin la ko wax màggal ko bam ko gisee te moo di ëske yi war na yàllaw baxin la ko wax màggal ko bam ko gisee te moo di ëske yi war na yàllaw waa karim na ndar yaal Mustafa karaman dëran daar bin sasi yin min ga yàllaw wasal ya nabi taslimin alayhi wa rawira bi rayhan yàllaw déglul maax la ba Abdullahi baay ba demee di tukki Yasriba far dem faatu yàllaw Abdul Mutalib ba maamam faatu yooyale fan la def jirim bu yërëm ngir ndaw ga yàllaw te moomaat moo juróom yetteeli at ya mu am Abdul Mutalib ba maamam faatu yàllaw juróomi at mbaa juróom bennam la ndey jëna mes mu dib jirim xamatul waajur fa yàllaw baat ma jeexee la wànnen gëj yi muuru ba daj Abdul Mutalib ba faj wànnen wa yàllaw noonam yanaa waaye jirim bi xiiba koy xala rey mbaa maru rey Mustafa naas bi yàllaw noonam yanaa waaye jirim bi xiiba koy xala rey mbaa maru rey Mustafa naas bi yàllaw ñu jox ko baayam Abu Taalib mu yor ko bu wér fonkat ko faggaat ko rey noonam ya yàllaw ñu jox ko baayam Abu Taalib mu yor ko bu wér faggat ko fonkaat ko rey noonam ya yàllaw jiital ko xejjal ko fa bali jox ko mu yor ba man fukka yaay ci ay at wóor na yàllaw ca moomaat la laxas jóg Makka murtaylan dem réewi saam ngir pexem yéefar ya yàllaw Xadijatul boole goog santam ba may saratan li xidmatil Mustafa Muxtaar ya yàllaw bés bam demee saam lala dem saam ba daldi taxaw naa riiw ma kii mooy Rasulullaahi yàllaw bés bam demee saam lala dem saam ba daldi taxaw naa riiw ma kii mooy Rasulullaahi yàllaw haasa rasulun nabiyyin sibtu mudrikatin muhammadun naglu Abdullaahi yàllaw keroog lala dema naa gis naa meloon mi gisum téere cosaan moo di xayrul xalqi yàllaw gis naa garab yi sujjóot ak doj yi weñ du ko dal tànkam du feeñ lut ci aw doj bir na yàllaw gis naa ci moom xaatim ak yonent kenn du ko am ku dul Muhammadu Abdullaahi yàllaw gis naa mu toog fi garab goo xam ne kenn du ko xam ku dul Muhammadu Abdullaahi yàllaw gis naa ci biir gët yi xon goo xam ne kenn du ko am ku dul Muhammadu Abdullaahi yàllaw gis naa ci mandarga yooyu tawriitu wax na ko ak Zabuuru Furqaanu wal Injiilu yàllaw leeram nga sànne ci suuf dem sar ca kaw bu jógaa malaaka yaag niir ya ànd ak moom fa yàllaw leeram nga sar na ci suuf dem sar ca kaw bu jógaa malaaka yaag niir yi ànd ak moom fa yàllaw keroog la labbe ba yendoo dénk may saratam bi siqi wal asmi wal ixlaasi yàllaw keroog la njool Makka xëy dem ñibbi Makka bu wér ngir werandeem wa ca labbe saamba yàllaw Xadija doo jëkka sargal Mustafa ca marax laaj koy xibaaram li ahli saami yàllaw
Xadijatoo jëkka sargal Mustafa ca marax laaj koy xibaaram li ahli saami yàllaw mu naa ko baaraka rabbul harsi fii safari tijaarati rabbiyat filhaami yàllaw ca moomat la rasulullahi tukki yaman handak subayrooki habbaas baaya yàllaw Xadijatun dellu laajaat foofa may saratan lum dégg labbe ba wax njool Makka yàllaw mu wax ko lam dégg ak lam gis fu ko wax kii mu gisaat ak ki xar baax foofa yàllaw Xadijatun dal di gëm njool Makka dal di ko jox boppam na jébbulu naa lillaahi yàllaw njool Makka nangul ko njébal te xam la mu fas moo tax mu yor ko bi isnillaahi yàllaw keroog la baayam Aboo Taalib dagaani ko far ñu may ka njool Makka mooy xaawam ba yàllaw Xadijatun booba tolloo naak ñeneen fukki at njool Makka nit ak juróom mooy at ya yàllaw teewul Xadijatu taaloo foofa Faatimatun ñu jox ko Haydara gaynde góor ña yàllaw teewul Xadijatun taaloo foofa Faatimatun ñu jox ko Haydara gaynde góor ña yàllaw mu dellu jur Ummu Kalsuumin wa Zeynabuhaa Roqiyatun ñii la xam xëy saatlu yàllaw Roqiyatoog Ummu Kalsuumin la boole joxoon Usmaana bañ naa ko soo Nuurayni yàllaw doomam yu góor yaa di Qaasim Tayyibun la ca teg Taahirun ñii la xam xëy saatlu yàllaw yónneen ba teg na ci Ibrahima Maariyatun mooy ndaje xibtu yu mooy xeetam wa yàllaw yónneen ba teg na ca Ibrahima Maariyatun mooy ndaje xibtu yu mooy xeetam wa yàllaw yal na nu buur yàlla may ay doom yu ànd ak set bi jaayim wa bi jaayihin na yàllaw yal na nu buur yàlla may ay doom yu ànd ak set bi jaayim wa bi jaayihin na yàllaw waa karim na dar yàlla Mustafa karaman dahran daar bin sasi yin min galaw wasalli nabi taslimin halay bi warawiiro bi rayaani yàllaw wasalli nabi taslimin halay bi warawiiro bi rayaani yàllaw déglul ma wax la ba dund ak Mustafa gammateeg fanweeri at ak juróom lam daj fa yàllaw déglul ma wax la ba dund ak Mustafa gammateeg fanweeri at ak juróom lam daj fa yàllaw taarix ba nag moo di amal seyli boo ko xamul ndox maa waroon Makka réew taaxam ya yàllaw réew ka ba talaayi ponkam yey jiwi ku di toj jiiru Quraysin di ñaan ngir yul ma yàllaw réew ka ba talaayi ponkam yey jiwi ku di toj jiiru Quraysin di ñaan ngir yul ma yàllaw réew ka ba talaayi ponkam yey jiwi ku di toj giru Quraysin di ñaan ngir yul ma yàllaw ca moomaat la Quraysin boole seeni alal tabax ko far yee salaat ponkam ya yàllaw keroog tabax ka budul kon Mustafa ñu bejoo fi najjil aswadil mahroofi yàllaw ba xiili xaala ja jàppoo ma ña fab di xuloo ñu fab joyal mbir ma lil muxtaar yàllaw ba xiili xaala ja jàppoo ma ña fab di xuloo ñu fab joyal mbir ma lil muxtaar yàllaw dañ doon ku tàbbi ca buntu baaba saybata mooy yeyoo tëral doj wa inda rukni yàllaw muxtaar tàbbi ca buntu baaba saybata far waa ma ka jébbal ko doj waa mbir ma yàllaw doj waay looxol yàlla fii dunu yàlla téere ya wax ku laal ba foot saafu am teeg yàlla yàlla woo dajo waay looxol yàlla fii dunu yàlla téere ya wax ku laal ba foon saafu am teeg yàlla yàlla woo
waa Makka booloo ne kullu naasi yaqbalahu haasa lamiinu bi haasa lamri yàllaw moo xam mu dojoo ne mbooloo mépp nañ ko ne cas tabarukan Makka barkeeloo ko yàllaw yónneen ba fab koog loxoom teg fee mu nekk ba tey li yax bu doo rabbaha sal bayti yàllaw waa karim na dar yàlla Mustafa karaman dahran daar bin sasin min ka yàllaw wasal ya nabi taslimin halay bi warawiiroo birayaane yàllaw ma wax la lëf ca cosaanal Kaaba gaag la ca xew mawlid waxul ko da koo gàttal fa yàllaw ma wax la lëf ca cosaanal Kaaba gaag la ca xew mawlid waxul ko da koo gàttal fa yàllaw way wute yaa ngay warante kay riwaaya de wax ku la ga liggéey ca baytillaahi yàllaw way wute yaa ngay warante kay riwaaya di wax ku jëgga liggéey ca baytillaahi yàllaw ne nañ malaaka ya ñoo xëy fandu man ko bu wér gannaaw ga aadama ñëw derum ba yàllaw gannaaw ga maami rasulullaahi gannaaw ga maam sunu ibrahima ñëw taxawal kenoom ya moog doom ja ismaahila yàllaw gannaaw ga maam sunu ibrahima ñëw taxawal kenoom ya moog doom ja ismaahila yàllaw wax nañ ne maam sunu ibrahima lam tabaxoon juróom ñanante xasab guddaay ba yàllaw gannaaw ga buur ba xarab buñ naa xamaali xatan moo ñoo tabax koñ yow wal def jàkka yàllaw gannaaw ga jiirug bani juróom ga ñoo ko tabax yokkaat ko ba mu yaatu wóoral koñ ya yàllaw gannaaw ga maami rasulillaay moo di xusay moo ñoo tabax bala foŋ def xutba yàllaw gannaaw ga maami rasulillahi moo di xusay moo ñëw tabax bala foŋ def xutba yàllaw gannaaw ga jiiru Quraysin yokk nañ ca jago juróom ñeneen do xasa li doon yàllaw barke borom Tuubaa gannaaw ga giiru Quraysh yokku nañ ca kaw juróom ñenantu xasab li doon yàllaw gannaaw ga lañ wax ne Abdullaahi moo ko tabax ibnu Subayru bi isnillaahi yàllaw resal na buntam ya fetaat buntu yokku ca kaw juróom ñenantu xasab bam gudd yàllaw seen mboole ni te juróom ñaar lañ tabax ba fi tey caay xasab mooy guddaayab néeg ba yàllaw xalifa buñ naa Hajaaj moo màbb lam tabaxoon toj ay kenoom reylu Abdullaahi yàllaw gannaaw bu gàddaay ga laqee junni teg ca lu mat fanweeri at ay juróom ñaar wóor na yàllaw la dellu mabbati ngir am yul ci weeru rajab mbaa ciw barax lu halal marwi yi yàllaw waa Makka ñaa ko tabax boobee ba tey tojotul xam sax waram téere yee wax lii fa yàllaw waa Makka ñaa ko tabax boobee ba tey tojotul xam sax waram téere yee wax lii fa yàllaw waa karim na dar yàlla Mustafa karamal dahran daar bin sasin min ka yàllaw wasal ya nabi taslimin alay bi warawiiro bi rayhaani yàllaw su ngeen xamul at ya yónneen am ci àdduna ji buur yàlla yónnee ko bil ayaati yàllaw
su ngeen xamul hat ya yónneen am ci àdduna ji bur yàlla yónnee ko bil aayaati yàllaw su ngeen ma dégloo ma wax leen hat yaag la ca xew ak bis ba jibril ñëwee bil wahyi yàllaw yeneen ñen fukki at la yam ñu yónni ko far li leen si wal jinni wal amlaaki yàllaw njool makka bam laa giseek jibrilu daana géwén lu mat juróom benn weer benn xaqi yàllaw mbiram gën tamma raw de bees raw téléphone day dugg xalwaa ka woor fiil xaare yàllaw keroog ba njool makka duggee xaaru xun ci manaa hamdan wa shukran halal muxtaar yàllaw mu nekk fay jaamu rabbana si ay fani fan bi sikri wal fikri wa tasbihi yàllaw bi diini maam sunu ibrahima lañ ko joxoon ba yàlla yónni fa bis jibrilu yàllaw ci weeru koor la ko jibril feeñ wax yu ko bis ci fukki fan ak juróom-ñaar wóor na yàllaw ci weeru koor la ko jibril feeñ wax yu ko bis ci fukki fan ak juróom-ñaar wóor na yàllaw ci laylatul qadri fii lis nay ni ci waxewér la Mustafa jëkka gis jibrilu yàllaw ay wuute am na ca ngir mawlid ba wax na ba wax nit ak juróom ñetti fan ciw gàmmoo yàllaw way xiili xaala ya ñang naa way xiili xaala ya way xiili xaala ya ñang naa weeru gàmmoo la ñaa naa weeru koor la ko jibril feeñu yàllaw way xiili xaale ñang naa weeru gàmmoo la ñaa naa weeru koor la ko jibril feeñu yàllaw ñaanaa kasun ci rajab ñaanaa ci gàmmo yebum yàllaa ko xam moog rasulullahi yàllaw ñaanaa kasun ci rajab ñaanaa ci gàmmo yebum yàllaa ko xam moog rasulullahi yàllaw ci rajab ñaanaa ci gàmmo yebum yàllaa ko xam moog rasulullahi yàllaw ñaanaa juróom-ñaari fan lay doon di altine bis ngir altine di bisub yonen ba yàllaw jibrilu ñëw mu rasulullahi naa ko waxal jàngal ba mu yetti yoon muy lox fa yàllaw mu naa ko man musuma dal jàng booba ba tey ana nabiyun ummiyun wóor na yàllaw jibrilu taf di ca biir gémme nga dal di ko sax mu dal di wax xalamal insaan na yàllaw jibrilu naa Mustafa iqra bismi rabbika ya ayyuha mudassiru taahiru law وانزل الناس بالقرآن وادعو إلى سبيل ربك بالآيات يلو وانزل الناس بالقرآن وادعو إلى سبيل ربك بالآيات يلو جبريل تب دالي كدا دنيو فت ديوال جبريل جانغال كو فوفيك نجاب يلو جبريل جيتكو foofee ñaaru la kene mes illa samawaati fil amlaaki yàllaw njool makka jekki fa tay lox yetti waxinu yu mat ba xel ma del see mu ñëw saabal ko yàllaw njool makka jekki fa tay lox yetti waxtu yu mat ba xel ma del see mu ñëw saabal ko yàllaw njool makka jekki fa tay lox yetti waxtu yu mat ba xel ma del see mu ñëw saabal ko yàllaw waraqatun wa xadiijatun wa xayruhuma ñoo jëkk a wax naa ko mooy jibrilu yàllaw ñu teg ci ay fane fan jibrilu neeti jalañ naa yaa musammiruhum yàllaw yàllaw ñu daldi xam ne rasulullahi ñëw na bu wér njëbbal ma dal wax yu gay tukkee fa yàllaw waa tarit na dari al mustafa karamal darar daar din sasin min fa yàllaw وسلم بتسليم علي بي وروي روح بي ريان يلاو
déglul keroog Moustapha wootee ca Makka te yow ku jëkk a gëm Moustapha tey góor fa yàllaw huwa siddiqu rafiqul xaara wahdahuma mooy bàyyi ha isatin moo gëm fa yàllaw abo siraafi mina sibiyaani moo jëkk a gëm ca ndaw ñawoon ca Quraysin siiw na yàllaw wam nu hammi rasuulillaahi boo ko xamul saw jut ba tooli xalil karamallaahu jigéen ñëwoon ca Quraysin mboole seen nañu daj Xadija doo jëkk a gëm yonnam ba yàllaw bur yàlla xar na xolam tabal ci Ahmadana xel ma du xel-xeli lu njool ma ka yàllaw Zeydu bnu Haarisatil mawlaa du moo jëkk a gëm tey kuñ boyal bi rasuulillaahi yàllaw Bilaalu moo jëkk a gëm tey kuñ yilif abadan Banu Umayyata soowoo nañ ko yàllaw yonnan ba wax naag Abi Bakrin ba ñëw di ko jot mu boole ko njot ga jox yonnan ba yàllaw njol Makka far ko goreel muy noddu waxtu jot bur yàlla far ko goreel fi naar yi yàllaw keroog ba njol Makka wujjee yàlla noddu ga jot Bilaala noddu ca jàkkay tey ba yàllaw ashadu anna muhammadan jaral na ko jib jàkkay madinatu jooy farxaacu yàllaw ashadu anna muhammadan jaral na ko jib jàkkay madinatu jooy farxaacu yàllaw keroog la daldi bàyyi noddam banam fa bawoo noddul ca jàkka ja ngir njool ma ka yàllaw waataril naadari al-Mustafa karaman dahran bi arfin sasi yana min ka ya Allah wasandayat nabitas limil halayhi bihi warawi rohbe rayani yàllaw ma dellu wax leen ba ngeen xam gaaya jébbuloon ña jëkk gàddaay ga fii lislaami yàllaw ma dellu wax leen ba ngeen xam gaaya jébbuloon ña jëkk gàddaay ga fii lislaami yàllaw Usmaana jébbulu soon nóorey ni moo jëkk a gëm Banu Umayyata seen askan wa yàllaw Saadun Saydun wa Talatun Subayruhumoo kasam naaw fin ñi léegam booba yàllaw Isaa ba ñooy hasratun ya ñaamu basaratun bi jannatil xulli fil jannaati yàllaw ñii fukk lañ warlu loon aljana warlu gu wér yal na nu jéggal ca séet njéggal ga yàllaw ñii fukk dañ daa beroog yonnan ba ngir garagal dina bu yéefar ye séen ak jaamu yàllaw ca moomaat lañ dugal le moomaat lañ na buy julli kenn du biral sàkkaa di noddu walay li xaame yàllaw ca moomaat lañ na buy julli kenn du biral sàkkaa di noddu walay li xaame yàllaw fii daari lañ xam ne yónneen nekk ay fani fan moo gaaye jébbulu woon ñi jaamu yàllaw keroog la yàlla yebal Jibril mu fekki Omar mu tëdd bis mook Aboo Jahlin fa yàllaw mu daldi koy nes dungub liimaan daldi ne mes mu yeewu romb Aboo Jahlin fa yàllaw fekkoon na yónneen di ñaat naa yàlla yaari Omar yooyee ca Makka mu jël Faaruuxu yàllaw bésub keroog la Omar na suruuga ñëw na nërëm toj tax ya noddu liqaam ñuy julli yàllaw fekkoon na Seydina Amsatu jébbaloon ca bakki démb sa mooy baay tax ba yàllaw njool Makka bégg naa keroog waa Makka meer nañu ngir lislaam taxaw naa keroog bi diini yàllaw njool Makka bég naa keroog waa Makka meer nañu ngir lislaam taxaw naa keroog
bi diini yàllaaw fekk nañuy na bu seenu jaam ay ati at kem yati at la ca mawlid wax fa yàllaaw ba bis ba laay biral wàccee ca madana fas da bi maatoo ma rombal gaaya yàllaaw ba bis ba laay biral wàccee ca madana fas da bi maatoo ma rombal gaaya yàllaaw bésab keroog lañ ko naa faaruqu sayduna lay sunu daay sadul lislaami yàllaaw wa yow maslama faaruqul huda omarul keroog la lislaam taxaw bi diini yàllaaw faaruqa ñëw daldi woo mbooloo ma ñépp taxaw li diini wal haqi wal islaami yàllaaw mu toj xerem ya saxal tawhiid ja ñépp wedam kenn dootu léew toog rasulullahi yàllaaw lislaam taxaw temm kiifar daanu faf na jirim njëbal ma dal saaba yay xas foofa yàllaaw lislaam taxaw temm kiifar daanu faf na jirim njëbal ma dal saaba yay xas foofa yàllaaw jibrilu ñëw na keroog njëbal ma ngir ga xamal waa Makka booti homar fil jahri yàllaaw mualliman al islaam al fataa homarun busraa li ahli samaa wal ardi yàllaaw ca jëkk loole aboo jahlin yu met na ko bis ñëw bett saaba yo moo yéefar ya yàllaaw ñu dal di dër dal di xeex ak ñoom ñu daw ba nemes sax dubdu Abi Waqaas dóor leen fa yàllaaw ñu dal di dër dal di xeex ak ñoom ñu daw ba nemes sax dubdu Abi Waqaas dóor leen fa yàllaaw keroog la gis doomi keroog la jëkk a gis daan bi yéefar jëkk a tuuru bu wér ci seen digganteeki waa lislaam ya yàllaaw keroog la gis daan bi yéefar jëkk a tuuru bu wér ci seen digganteeki waa lislaam ya yàllaaw keroog la gis daan bi yéefar jëkk a tuuru bu wér ci seen digganteeki waa lislaam ya yàllaaw door nañ Bilaalul te door Xabbaaba dàq fa nit door nañ Himaar doomi Yaasir foofa yàllaaw Yaasir ci duur yàlla faatoo Mustafaa ko julee ñu rob ko tabbal ko fil jannaati yàllaaw bésub keroog laa boo jali ndi xaacu ba jam jigéen ba simyata ngir bañ yàlla yàllaaw nga job bu ñëw gala xàcc jam ko ci pay ngir bañ mu ànd ak rasulullahi yàllaaw moo jëkk faatu ci lislaam tey jigéen ju seyut yónneen ba tàbbal ko fil janaati yàllaaw ca moomaat la balaa ak mbas mu kenn gisagul ñoo Makka jeexal ko faaga gal go yàllaaw ba mbas ma teesee ñu xëy gàddaay ilaa habasin réewam na jeesi buurab jeye yàllaaw mu daldi làqu Aboo Taalib mu haar ko bu wér ba yàlla delloo ko mook saabaam ya yàllaaw ca Muhammad lañ digal yónneen ba ña ko dar xiyaamu baydin min as-sahaati yàllaaw ca Muhammad lañ dugal ay naafila ki xalam a ñaaru rakkay suba ngoon wóor na yàllaaw di wàccay laaya fil quraani tey na saxal ay atiñ dugaloon min xabli yàllaaw wa maata baayam Aboo Taalib ca moomalaat ci fukki fan ak juróom ciw kor yàllaaw Xadiijatu nag Aboo Taalib mamaatuhuma fukki ni at mañ ko yónnee wóor na yàllaaw mawlid boobu ne de ñaar sabaana moom la ñu wax ne weeru góor la ca Haaman husni yàllaaw mawlid ba wuute da ñaar sabaana moom la ñu wax ne weeru góor la ca Haaman husni yàllaaw mawlid ba wuute na caag sabaana moom la ñu wax ne weeru góor la ca Haaman husni yàllaaw kem ñetti fan lañ rawante ndaw musiba mu rëy balaa batar na halal asaabi yàllaaw ca moomat la rasulullahi génn werat seydoo ko sant mu dem Taayifa yàllaaw loolaa di ñaareeli gàddaayam la tiire ya wax leeral na Taayifa awaa saxiifa yàllaaw loolaa di ñaareeli gàddaayam
la tiiree wax leeral na Taayifa ak Saaqiifa yàllaw yéefaree dam nañ ko mook Seydu Ibrahima setin dóor nañ ko ay doj ba xaaj yonen ba yàllaw giiru Quraysin di xas yonen ku nekk di wax ñu boole koo gàllo yaag saay saay sa yàllaw ñu xëy kóor di ko sànniy doj ñalay coriyet ba yaari dàllam ya réexoo damm yàllaw bam jàq bay bëgg a ñaan buur yàlla ak wàllu far ngir lor yaa xas ya ak jam-jam ya yàllaw malaaka yi yàlla wàccee day far na jasal ne Mustafa noo ngi noo lay wallu yàllaw malaaka yi yàlla wàccee doji faf ne jasal ne Mustafa noo ngi noo lay wallu yàllaw suñ yaar doj yañu naa fii lax sa bay ni la nuy foog këpp leen ko ñu raat falhal ko yàllaw suñ yaar doj yañu naa fii lax sa bay ni la nuy foog këpp leen ko ñu raat falhal ko yàllaw njool makka woon fa malaakay doj rahmatahu nan leen yërëm ndax ñu jur ñuy topp yàllaw njool makka woon fa malaakay doj rahmatahu nan leen yërëm ndax ñu jur ñuy topp yàllaw mbole malaaka ya dem yéefar ya dem na te sax njool makka ak Seydu way Taayif fa yàllaw Taayif la Jibriilu wàccee saaru jinne mu ñëw jinneem ya jébbulu ànd ak nit ña yàllaw xisab jinneem ya xajul fii tiiri yi ma ko wax mawlin wawul ko da ko neenal fa yàllaw yonnen wa sax na fa Taayif am faren ba déwén réew mépp jébbulu saawaay del si yàllaw waatarin naadari al-Mustafa karaman daaran bi fil sasi yana minka ya law wasaleyat nabitas limin alayhi bihi warawi rohbi rayani ya law dagalal ma wax la raña nam Mustafa ma ñu dem ila sama waati mook Jibrilu ya law dagul ma wax la raña nam Mustafa ma ñu dem illa samaawaati mook Jibriilu yàllaw nit ak juróom ñaar ci guddi gaaw lañ ko na jas ci aw rajab jëme kaw muy wuy ji yàllaw juróomi weer mbaa juróom bennam la téere ya wax la wuy ji yàlla xatam gàddaay ga yàllaw juróomi weer mbaa juróom bennam la téere ya wax la wuy ji yàlla xatam gàddaay ga yàllaw soora la miini maa lamiini ji waxëri fawqa lamiini mbindam Seex Bamba yàllaw soro lamiini maa lamiini ji waxëri fawqa lamiini mbindam Seex Bamba yàllaw soro lamiini maa lamiini ji waxëri fawqa lamiini mbindam Seex Bamba yàllaw soro lamiini maa lamiini ji waxëri fawqa lamiini mbindam Seex Bamba yàllaw nit a juróom ñetti fan Jibriilu ñëw di ko woo naa yaa amiinu wa yaa maamoonu yàllaw nit a juróom ñetti fan Jibriilu ñëw di ko woo naa yaa amiinu wa yaa maamoonu yàllaw rañaane Makkata jaar baytil muqaddasi war fawqal buraaxi nuyoo yonnen ya yàllaw bur yàlla digal na yonnen yëpp keroog ba julli ànd ak rasulullahi yàllaw Jibril toog ak rasulullahi fas la ñu wéy ba sidratul muntaha mu yam fa yàllaw mu xar juróom yaari kiiraay yëpp wuntu ya toj mu soppi kow xàll ngir xar baax ya yàllaw mu romb siya samaaw maam sunu Aadama jóg sukkal koraamal ko mook mbooloo ma yàllaw keroog na gis ruu yu weex ak ruu yu ñuul ne kurum def ñaari jóor seq sun maam aada yàllaw
keroog la gis ru yu weex ak ru yu ñu nekkurum